moo fi bàyyi ko di sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou kon sëriñ Modou Mahfous bisimilah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ci Mouhamadul Mokhtar ni ñu ko waxee danoo ñàkk jëmm ju tedd di kenn gu mag ci yabootu Cheikhul Khadim ñi di kenn gu mag ci yoonu murit di kenn gu mag ci diine islam mu di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke ñu doon xalifa bi ak Cheikh Salihu Mbacke ridwanullahi taala alayhima wa nafana bi barakatihima doon jëmm joo xam ne tabarakallahu dafa mat ci fànn yëpp xaafit la alim la abid la boroom alxuraan la woon boroom xam-xam bu mag la woon jaamukatu yàlla la woon ci lu wér liggéeykat la woon itam waaye yooyu yëpp nag teewul da ko boole woon ak doon taalibe Cheikhul Khadim di ko dund di ko waxe di ko jëfe man gannaaw bokk gi nu bokk it yàlla def na jaxasoo woon noonu lool jaxasoo bu yàgg ndax 1967 bi ma jógee Mbul Kayel kër Sëñ Habibu ba ñëw kër Sëñ Sohaybu laa tàmbalee jaxasoo ak moom mu ngi ci këram googu yi ci wetu kër Sëñ Sohaybu di ma dàggi di ma digal may gis may teg bëti ci yoon wu sell ba nga xam ne ci laa ñu bari sëñ Cheikh taalibe gi ak liggéeykat ba mu doon liggéeykat yaar yooyu lañu gën a ràññee ci moom waaye lu jiitu loolu dafa bokk ci borom xam-xam yu mag yi loolu ku ko xam baa nga jege ko xam nga ci lu wér te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al ulama warasatul anbiya borom xam yu mag yi ñoo fi wuutu ñooy remplacer ñi sunu borom yónni nga xam ngeen ne gannaaw Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom du yónniwaat beneen yonent waaye borom xam-xam yi ñoo leen di wuutu sëñ Cheikh ci ñooñu la bokkoon saxoon ci jàng ak jàngale saxoon ci yare saxoon ci nangoo liggéey boole koog nag taalibe bu mat sëkk bu dëggu lool te sëñ Touba dina gis na li mu wax ci jàng ba am xam-xam wëlbati ko di ko jëfe Cheikhul Khadim dafa wax ne al ilmu wal amali jawharaani li xayri daarini yajlubaani nee na jàng ba am xam-xam wëlbatiku di ko jëfe mu ne yaar yooyu yaari gànjar lañu yoo xam ne li muy bijjël nit ki la ci nit ki di jële mooy yiwu àdduna ak yiwu alaaxira suñ Cheikh ci ñooyu la bokkoon doon it koo xam ne liggéeykat la woon lool ndax man 1967 ak léegi defe naa ne juróom benn fukki at yu manqué benn la waaye maa ngi ko fekk mu sax ci di liggéey ak jaamu yàlla ba yàlla def ñu teg ci ab diir teg ci juróom benn at wala juróom ñaari at 1972 Cheikh Abdoulaye Mbacke jàmbaar bi bu mag ja tànnoon ci seeti Sëñ Tuubaa yi yóbbu leen Màkka def la ci war a lépp jox leen digal ñu dem joxe ji seeni farata muy juróom-ñetti sëti Sëñ Tuubaa ak lenn ci bokki gédé yi ak lenn ci waa kër Maam Mor Anta Sali juróom-ñetti sëti Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoom la Cheikh Abdoulaye yebaloon Màkka kenn ka mooy sëñ
Abdul Hakim moom sëñ Basiiru yaa ci topp mooy sëñ Cheikh Mbacke mii di sëñ Cheikhum sëñ Saalihu yaa ci toppoon mooy sëñ Cheikh Mbacke moom di xalifa sëñ Abdullahi borom dër bu yaa ci toppoon mooy Mamour Mbacke ñi xalifa Cheikh Mamadou Mourtada ñeent ñii la sëñ Abdoulaye tànnoon segg leen boole leen yoon wa tànn nit ñeent ñoo xam ne Cheikhul Khadim moo jur seen waajur bu jigéen te sa magoon di sëñ Modou Mbacke gelongal moom soxna Fatim Mbacke mu mag ka ca def di sëñ ka ca toppoon di sëñ Mor Mbacke moom soxna may mën a Kubra ka ca toppoon di sëñ Khadim Ñang moom soxna Ami Cheikh ak man Mouhamadou Mahfouz waaye diirub dañoo ànd nekk ca diggante Makka ak Madina ak Jidda ci laa gën a ràññee taxawaay sëñ Cheikh ak pas-pasub sëñ Cheikh ak jaamu yàlla ak sëñ Cheikh ak xam-xamam nag bu yaatu loo te leer nañ ndax nit ki bi ngeen àndee weer wala weer ak lëf boo xam ne tàggu leen guddi tàggu leen bëccëg lu bari da nga ko xam ci moom fekk na xamoon naa ko ci kër sëñ Souhaïbou aj ji ko jiitu waaye nag ànd gi Màkka tàgguwunu ba dellu si ci laa gën a ràññee sëñ Cheikh ci pas-pasam ak taxawaayam ak jox gum jox paal diini islam juróom-ñetti fan ndax ak jamono yooyu waa ji Màkka ko ni le minimum mooy da nga def juróom-ñetti fan ci Madinal Munawwara nga xam ne waxtu juróom yëpp ci ñu may Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fan ñu koy defee waaye baram na ci ñoo xam ne da ngay julli tàkkusaan ba dellu si sa dallukaay ba waaj ba timis jege nga ñëwaat fekkal sëñ Cheikh fi mu toogoon wala mu julli timis toogaat fa ba julli gee ba def ay nawaafilam bu def ci nga xam jox paal gi mu jox paal diini islam ak jaamu yàlla bu dee ci wàllu tarbiya ko ne gis na ne yoon li nga xam ne ci la wajurum bu tedd ba awoon Cheikh Saliou Mbacké yoon woo rek ci la am dundalaat daara yi yëpp di ca dépensé lu kenn nga xamul nu mu toll moo xam ndaw yi toll ci jàng moo xam ñi leen di jàngal lépp lu war ci ñoom suñu Cheikh di ko def ak di leen yaru diine di leen toqit ci wàllu liggéey nga xam ne képp ku jóge ci daaram ji rek mën ngaa demal sa bopp da nga xam nooy saytoo sa diine da nga xam nooy saytoo sa àdduna ci wàllu liggéey bu dee ci wàllu taalibe gi dégg naa témoignage bu ci sëñ Bassirou Mbacké Abdoul Khadir def démb wala bëkk démb wax ne Cheikh Abdoulaat mi ko waajuram jébbaloon lépp lu mu mos a bay ci dugub ak gerte da ko jébbal Cheikh Abdoulaat bi mu demee ba gisatu Cheikh Abdoulaat it noonu la ko wéyal ci waajuram ya Cheikh Saliou Mbacké sëñ Cheikh musta jariñoo mbayam du gerte du dugub bi mu demee ba yebatu sëñ Tuubaa gi nekkatuñu àdduna loola mën na ci ayam ndax doyoon na sëkk kuy liggéeyal njabootu Cheikhul Khadim ba noppi leen a gis loolu doyoon na sëkk waaye dafa mel ni dafa feddiliwaat ak laxasaayam ci ay magam ak i rakam képp ku sëtu sëñ Tuubaa at mu ne dana am lu sëñ Cheikh warloo ak yow ak foo mën a nekk danaa yebal yaakaar naa su ma juumul Souhaïbou Fall la tudd wala Bassirou Fall boole ko doomam ba fa nga nekk muy ne la lii de sëñ Cheikh moo la ko jox nga xam ne lii day jàpp ni sa wajur bi fa nekkoon di doomu Xaadimu Rasuul day jàpp ne moo fa nekk rek mu ñëw di ko joxat di ko jox fekk na ndaw yu mel ni man loolu yi man mii la war ci moom waaye pastéefam ak dogoom ak gëm sëñ Tuubaa ak it feddali wane ne lam daan def ci suñuy waajur loolu lay wéyal noonu la ko daan defee sëñ Cheikh daal moom nit la koo xam ne ab royukaay la kon nag noo ngi ñaan suñu borom al aliyil xadir suñu borom mi man lépp te dara tëwu ko mu teere ko ne mu gën a tedde
ci àjjana yi gën a mag wane la ko maamam wane la ko ay wajur boot gi mu fi bàyyi itam nuy rafet ñoom njort lool tàmbalee ca Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo mag jamono yii ci njabootu Cheikh Saliou moom it ku kenn la woon ku déggaloon sëñ Cheikh la ku ko jege ak njabootu boppam gi nga xam ne sëriñ Xaadim Mbàkke moo fa mag te moom it yoon woowu bàyyam awa dëkk ca laaw jaamu yàlla nanguwul liggéey di jàngale di yare suñu mbokkum bopp itam moom sëñ Xaadim kon nag ak ñaan suñu borom sàmm leen dëgëral leen ba yoon bi nga xam ne ci la sëñ Cheikh awoon ñu wéyal ko ba àggalil ko ab liggéey te loolu rek mooy am incha allah ndax yoonu Cheikhul Xadim amul tànki gannaaw tànki kanam la am di ko nag siyaare yoon wépp tàmbalee ca kilifa gu mag ga yaa Cheikh Mouhamadul Mountakha xafidahullah wa raahu ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér di ko siyaare sëñ Mouhamadul Bachir ba démb rek maa ngi ko koy wax yaakaar naa démb ci dimanche bi foofee ci fi moom foofee laa jullee tisbaar sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadim moo ngi fi jiite tisbaar ma ne ko moo ngi feddali di mboolem li nu seqoon ak sa wajuru tàddu di suñu wajur di a Cheikh Salifou Mbacké di rafetlu loo de yow sëñ Basiru sa doxin ndax sa tànk di foo ko sa wajur tegoon rek fa nga ko teg di ko ñaanal moom itam suñu borom yàggal ko fi may ko wér ba li mu yéene liggéeyal Cheikhul Khadim yéen ko liggéeyal waajuram Cheikh Saliou mu def ko di ñaan li suñu mbokkum bopp mais nga xam ne moom ak ci doomi sëñ Cheikh yi ni ma ko waxee léegi di sëñ Khadim Mbacké suñu borom saxal ko fi aar ko moom mbooleem ay rakam ak njaboot ko sëñ Cheikh ñëpp adduna nag moom day niiru lu gàtt waaye gàttul ndax ku fi suñu borom andi ni ko mag ñi daan waxe njël bin nga booy dëkk doo man dara mujj gi boo fa yàggee dootu man dara te diggante bi ngay man nag ci ngay mën a liggéeyale fa nga jëm muy ëllëg waaye nag suñu borom wax na ci alxuraan ne fa li amalu wax li amalu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun kon aaya boobu rek doy na sëkk suñu borom nee na jëf leen lu baax te mu wóor leen ne bu ngeen ko jëfee man seen borom tabaraka wa taala dana ci teg sama bët Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana ci teg bëtam way gëm yëpp daañu ci teg seen bët loolu nag doy na sëkk yàlla na ko sunu borom fayal ngeen ji fay te xari ko àjjana yi gën a kawe te barkeel boo dem njabootum ji fi bàyyi yëpp ñu ngi koy jàll yoonu murid bépp waaye di ko jàll it diine islam bépp ndax taxawaayam ci diine ji ko nekk ràññee na ko غلف وكل جبأ ومكابد